waaye tam seenu nettali lam yëpp xa kon lu desati li taarix ñal histoire qiimatum benn valeur nee na li nga xam ne nit ñu am xel di ay magi jëm ñoo ko jàkkaarloo nettali ko ñeneen jële ko ñoom ñu wér ñu ko bind loolu boo ko weddee looy gëmati kon nee na kon histoire doo amati benn valeur kon doo mën a gëm dara ci lu ñu nettali ci histoire saan yeen yoon ñaari li tax mënatu ko weddi mooy ñu ci xati ci anam nga ak diini yeti ko lu diine nee na boo seetloo ci wàllu diine du neex a weddi ndax li ànd diine ngir naka diine yuqiru day saxal muhjisaatil ambiyaa yi muhjisa yonante yi wa karamaatil awliyaa yi karaama yi wàllu yi ndax fa min zaalika bokk na ci loolu muhjisaatu Iisaa muhjisa yonante yàlla Iisaa alayhi salaam innahu naka moom takallama waxoon na fil mahdi ca laltaay ba mooy ba mu door a juddu sabiyan mi gone wa abraate mu wéraloon al akmaha ku judduwaale mbumba wal abrasa ak ku siti wa ahyaata mu dekkaloon al mayit aji dee wa maa zaalika ànd ak loolu lam yaqul musta wax ahadun kenn minal muslimiina ci jullit ñi ne inna haadihi naka lii umuurun ay mbir la mudhiratun yu aji reeloo wa kazaalika ni muhjisaatu Muusaa muhjisa yonante yàlla Iisaa alayhi salaam wa hiya te ñoom madkuurat lañu tudd lañu fi tawraat ci tawraat wal quraan ak alquraan waaw nee na ci wàllu diine mënusta weddi muhjisa yi ak karaam yi wala yi ndax xam nga ne boo dee seet nee na Iisaa alayhi salaam téere diine yëpp waxal nañ ko kawteef yi daa feeñ ci moom mel ne la ci jiitu mooy naka mu judd rek daal di wax xaala inni abdullahi aataani al kitaaba wa jaxalani nabiyya wa jaxalani mubaarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya wa barram bi walidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya xam nga itam alxuraan net ni ba tey na muy daa wérale ku judduwaale ngumba ak ku siti ak nam dekkale sax ku dee dañoo mujj sax ne ko yow ñi ngay dekkal bi faatoo daa yàggut dekkalal ñu doom yonante yàlla noohin ja mu daal di koy dekkal waaw loolu nga xam ne kon loolu moom mënu su ko wedde mu ne nag li gënoon mooy ñoom ñi yëhoot mbaa nasaraan bu ñu waxee dara ci yonante bi muy kawteef ñu gëm ko rek li nga xam ne jullit ñi bu ñu waxee dara ci Iisaa mbaa Muusaa dañ koy gëm suñu téere dañ ko ci jàng waaw li gënoon moom mooy ñoom ñu am maandu teg yemale ko yonante yàlla Iisaa ak Muusaa waaw waaye lii biir nag mooy nun niñ gëm yonante yëpp te alxuraan moo ñu ko sant nga xam ne boo weddi woon kenn ci ñoom doo nekk ti jullit daa wuteeg ñoom kenn ku ci nekk yonante bi nga gëm rek moom nga gëm weddi wa ca des waaw xam nga ne waxaalati yahuudu laysati nasaara ala shay waxaalati nasaara laysati yahuudu ala shay te ñoom ñëpp waxum yatluuna kitaab wa fil aalami nekk na ci monde bi unaasun ay nit ñoo xam ne laysoo déet ñoom bi ambiyaa ñu ay yonante wala awliyaa du ci ay génn ay waliyu taraahum da nga leen gis fii kulli zamaan ci bépp jamono moom taa si na ñu di way ràññiku xala ab naay ci jiilihim ci doomi seeni maas yaatoon dañuy andi amaalan ay jëf yoo xam ne yastahilu day jomb xala xayrihim ci guru ñoom al itiyaanu dikkee bi mislihaa ci mel noonu nee na kat adduna bu ne da nga fa gis ñoo xam ne duñu yonent duñu waliyu waaye yàlla leen di may ñu def ay mbir yoo xam ne ñoom dong ñoo koy man nañ bokkal jamono luñ leen di yéem ndax duñ ko man bu jox la ci misaal wala xaddu shahad naa jàkkaarloo nañu fii misra ci misra fatan ab xale ummiyan bu mënta jàng mënta bind min abnaayi ahadil muzaarihina ci doomi kenn ci baykat yi zaaha siiw na siituhoo darajaam wa nasharat te tasaare aljaraay bi surnaal yi suuratahu fotoom hada tiflu bi la xale yadribu day multipli arqaaman ay numéro tiwaalan yu gudd wa yantiqu te muy tudd bil jawaabi ca tontu la as-sahihi la aji wér bi suhulit ci lu gaaw bi suhulit ànd ak mu jàpp ni wala bi suraxat ak ci gaaw mudd hisit nga aji jaaxle min xëyri añ yaxut te ci lu muy rëdd bi xalamin ci xalima nee na fi mu toll nii ba mu taalif téere bi ba mu tiit jamono yu taalif téere bi rek boo waajaa nga dund sax am na benn xale boo xam ne mënut jàng mënut bind bàyyi mbéykat rek la waaye ñëpp siiw na ci misra journal yi génn nañu photom ba tàyyi ñu ne xale la boo xam ne mën naa boole limum numéro yu bare fi saasa multiplier ko ni daa koy tudd fi saasa ni nangam la toll day tegale ay numéro yoo xam ne day gudd lool nga xam ne yow mi jàng loolu sax ngir nga mën koo tudd rek kaya yow nga seetantal ko teylu ko moom nag léegi mën naa boole numéro yu gudd yu bari fi saasa mu multiplier ko ne nangam la te du rëdd ci xalima boo doon jox ko du ko mën a xam mën di jàng mën di bind
wa qad ra'aytuhu gisoon naa ko shakhsiyan man ci saa jëmi bopp personnellement mooy shakhsiyan ak fara lépp min maratin ci aw yoon nee na man mi taal série yi ma lay wax kooku gis naa ko saabut laa ci teg ay yoon waxaarate gëlëm na fii ci moom xolama aw riyaadati borom xam-xam yi mathématique wam taxana xoote natt woon na ko kibaaru rijaalil xukumati ñi gën a mag ci niti gouvernement bi wa saxaafati ak journal yi nee na lii lu wër la maa man teg naa saa bët te borom xam-xam yi jàngale mathématique xam ne seen wàll dafa màcc jëm ci numéro yooyu dañ cee jaaxle sax loolu nu ko mëne waa gouvernement beeg journaliste yëpp itam xam ne ñoom ay gëstukat lañu ñu xam mbir lañu rawante ne àdduna ñoom ñëpp natt nañ ko ba xam ne loolu moom lu wér a wér la fa hada kii insaanu nit la haadiyun kuy ordinaire nitu kese dong la laxoo ñeel na ko mawhibatun ak may xaasatun gu ràññi ko ak xëlët goo xam ne gëlëmal na xoqoolal xaasati xeli nit ñu ràññi ko ñi fa kay fa yumkinu naka lay jàppande inkaaru haadihil mawhibati weddi gi leen may alxaarixati gi aji xotti baax wal fataa te xale boobu moom laa yasaalu lu dañ xayyan di aji dund bay na zahraane naa ci diggante sunu biir yaxulut na réglé almasaayila problème ya futturuxi ci yoon yi wayu jibu tam yu tontu kul saay bi ñëpp aji laaj daa wax ne kii nitu kese la koo xam ne yàlla may na ko may gi nga xam ne ñe toppatoo googu wàllu mel ne ñu xam mathématique ñëpp jaaxle nañ ci nit ñi gëstu yëpp jaaxle nañ ci te nitu kese dong la ni yàlla may ak may kooku nitu kese xam nga ne mas ku yàlla yónni waxaale wuñ ko wala yu waxaale wuñ ko te nee na xale bi moom nee na mi ngi dund bi mu taal téere bi nee na fi mu toll mi ngi dund boo ko bëggee gis mën ngaa wax ba ne xale baa ngi nii waaw moo tax boo xoolee suuf na mu ne la kaana haadal gulaamu hayyan fi ayyaamil muallif maanaam xale bi ni mu ko waxee noonu la ba mu taal téere bi moom boobu waa xale boobu mu ngi dund fa isa jaa ndem dikk na rajulu waaye misla mister mu weer ku mel ne mister mu weer mi baax na saalik ci gannaaw loolu bi jilin ci lu ci ak maas maanaam ci lu toll ne téeméeri at aw ak sarambaalu ko pour sa xamante mu wax ne an haadihi naka li xuraafatun aw léeb rek la mudhikat wi ajreeloo ibtadaha woo xam ne fent na ko al misriyoona waa misra yi lam yu xëy du soppi daalika loolee shay an dara min xaqiqati ci dëgg-dëgg wax waaw nee na lee kawti bi ne wax ci yonante bi dafa yàgg rek kii jékki-jékki ñëw benn bis bëgg ko feddi nee na mi ngi mel ni xale bii nga xam ne moom nun noo ngi dund nag moom teg ci suñu bët bu ñu fi déggoo doon téeméeri at nag kenn ñëw jàng sama téere bi wala mu dégg ñu koy nettali rek mu ne loolu de ñu ci misra yi dañ koy wax di léegi rek waaye loolu amutoon te gis nga nun ñu ko fekk noonu noo ngi jàkkaarloo moom ñi nga xam ne loolu mooy seen wàllu muy mathématique ñëpp yëm ci waaye loolu du tee moom mënoon fee toogaat jur bu yàgg rek kenn ñëw ne lii dañ koy bind ci téere ko wax rek waaye amutoon noonu rek la mel mister Mbuwer moom nee na ku mel ne moom mën naa wax lu mel noonu waxad tawaatara toftaloona ar riwaayaatu net lii ne am na Zakariya naka Zakariya alayhi salaam kaana nekkoon yejudu di fekk xinda Maryam ak Maryam faakihata shitaayi firiwub sedd fi sayfi ci jamonoy cooroon wa faakihata sayfi ak firiwub cooroon fi shitaayi ci jamonoy sedd waaw nee na mboolem net lii yu bare bari wax nañ ne bokkoon na ci kiimtaani Maryam mooy jur yonent yàlla Isa waaw nee nañ Zakariya mi ko doon yore di ko toppatoo xam ne moo ko yor ni ko alxuraan waxee wa kafalaha Zakariya teg na ci kullamaa daxala alayha Zakariya wal mihraaba wajada indaha rizqan boobu lañ koy firee mooy day ñëw ci jamonoy tàngaay fekk mu yore fruit yoo xam ne ci jamonoy sedd la waroon ñor du ñor mukk jamonoy tàngaay moom mu fekk jamonoy tàngaay mu yore fruit boo xam ne sedd la war a ñor jamonoy sedd dikk mu fekk mu yore fruit boo xam ne tàngaay la waroon ñor wutul ñor ci jamonoy sedd waaw xam nga fruit yi daa am fruit ci nekk yoo xam ne ñoo am jamono jamono yam ñëwee da koy fekk mu yore fruit boo xam ne warus ko mën a am ci yooyu jamono ndax du ñor ci yooyu jamono loolu xam nga ne xar baax la karaama la fa sabatati sax ne ànd na fi naka la nga xam ne zahara feeñoon na fi xaqi Maryam ci xaqi Maryam kaana nekkoon na fi alan ci bu wér a wér xaari xam di aji xotti lil xaalati ñel baax wala mu yàqul te waxutoon ahadun kenn ne inna zalika naka loolu mudhikun ajree loola waaw neen loolu mboolem ñoo ko fekke woon natt buñ ko woon te dañoo xamoon ne xotti baax la ko yàlla def waaye ñëw ñëwoon loolu ay caaxaan laag day reeloo nangam ak nangam wayur waa def na net li na anna Isa alayhi salaam la maddaxa ba mu wootee am nubuwata ak yonante wa azharate mu feeñal al muhjisaati ay muhjisa axzo tàmbali nañu ya taxannatoona di jéem a diingat alayhi ci moom wa taali boobu te ñu sàkk ko bi xalqi xuffaashin ci sàkk aw njubub
fa axasu te mu jël tiinan ban wa sawarahu te mu melal ko su ma nafa topp wal fii ci moom fa isaahu am ci lu may moom yatiru day naaw bayna sama diggante asamaan wal ardi ak suuf waaw nee na net ne ni Isa alayhi salaam ba mu daan def kimtaan googu maanaam fekk ban mu tabax ci lu mel ni picc ëf ko mu daal di naaw mel ni daa bokk ci picc yi ba mu koy def ñooñu dañ ko doon jéem a dingat ne ko yow picc yi ngay def daa nga fekk yow mi nga di ko def rek waaye defal aw njubub léegi di defal aw njubub wal ko mu naaw waaye dafa daal jël ci ban bi tabax rek ëf mu daal nekk aw njubub moom nga xam ne xam nga ko waaw qaala ta'aala suñu borom nee na inni naka man axluqu danaa sàkk mooy danaa bind lakum ñeel leen mina tiini ci ban kaay ati tayri mel ni njanaaw fa an fuku tamit wal fii ci moom fa yakkoon tamit nekk tayran di ay njanaaw nun dañuy jàng fa yakkoonu tairan di aji naaw bi it ni laa ci na melu yàlla net li daa wute fexel xaala ndax mas naa wax ahadum kenn ne inna haasa naka li amru mbir la mudhikum muy aji reeloo waaw nee na alxuraan nettali na ko Isaa ni leen damay fekk ban ma defal ci lu mel ni aw njanaaw wal ko rek mu daal di sotti bu naaw mu ne ndax loolu kenn mas na koo weddi fa limaasa ana lu tax yastabxiluuna ñuy jéem a weddi sori lu mooy weddi al irhaasaati tëniya wal muhjisaati ak muhjisa ya ala rasulillahi ci yonente yàlla bi war a waate net di alquran ni anna Isaa naka Isaa takallama waxoon na fil mahdi ca berceau ba mooy ci lal gone ba ko mi door a juddu waxat sa alahu te laajoon na ko it alxawaariyuuna dongaam yu mag ya an yu nas ci la mu wàccee xale yi ci ñoom maidatan ak bagaanu lekk mine samaay bu tukkee ci asamaan fa sa ala te ñaan xiisa allah yàlla ay yu nas ci la mu wàccee xale yi ci ñoom maidatan ak bagaan mine samaay bu tukkee ci asamaan te takkuun boog day nekk xiidan di ak feet loo xam ñeel leen wa ayatan tey kiimtaan mine laahi ku tukkee ci yàlla fastajaabati allahu yàlla du xaahu ak ñaanam fahul xaala ndax wax na almuslimuuna jullit ñi ne inna haza naka li mudhikun ajaree loola waaw daa bëggoon rek moom ñi nga xam ne jullit noonu la ñuy gëmee mu gisaat yonente ci des ñoom itam ñu nangoo koo gëm yonente yàlla ñu nangoo koo gëm kawteef yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaw ndegam ñoom nangu nañ seeni kimtaan ne seen yonente defoon na ko waaw nañ ko nangoo rek mën nañ ko gëmee itam yoon kawteef yi ñu feeñal ne yonente bi feeñaloon na ko loolu bëggoon rek ñu jàpp noonu man huwa Bahira kan moo di Bahira kaana nekkoon na Bahira allazi mi nga xam ne marra wéy na dikruhu ak tuddam raahiban di ab labbe masihiyan buy catholique fi Shaam ci Shaam fi daalika waqti ci wóolu waxtu waxat zikira tuddeef na fil aadaabi ci adab yi al bizantiyati ko jug bizant li annahu naka moom raahibun ab labbe la nasturiyun bay ko jug nastur ala madhabi arius ci yoonu arius wa nastur ak nastur dina Bahira mee ngi na waxoon dafa nekkoon ab labbe bu nekkoon ci diine yonente yàlla Isaa te nekkan foofee ci Saam ci yooyu jamono boo dee jàng téere adab yu bizanti yi sax dañuy wax ne ab labbe la boo xam ne daa nekkoon ci yoonu arius ak nastur dañu ko daan wax raahibun nasturiyun wa kaana nekkoon na yunkiru di weddi laahuutal masiixi yàlla masiix nekkul yàlla masiix mooy Isaa wa yaqul te muy wax ne inna tasmiyatahu naka ak tuddeem bi ilaahin ci yàlla xayru jaa'isatin du aji dagan man li fi nekk yajibu dana war ay yuddaha bu dee fi ko wooye kalimatan baatu yàlla wa an tudduha ak bu dee fi wooye waalidatuhu yaayam Maryamu te mooy Maryam waalidatan naasuuti waajuru mbindeef ma allasi ma nga xam ne huwa moom madharul kalimati mooy feeñukaayu baat ba assaani di aji yëkkatiku laa waalidatallahi waaye wareesu ko wax ndey yàlla dafa wax ne moom Bahira pas-pas bi mu gëmoon ci Isaa moo bi alxuraan wax benn ndax suñu borom dafa tudde Isaa baatub yàlla mooy suñu borom moo ne kun rek fa yakunu suñu borom rek moo ne ko amal mu am nga xam ne jaariwut ci ni baaxoo sàkkee nit mu am baay joteeg yaay ja loolu amut ci Isaa suñu borom moo ne ko amal rek mu daal di am xaw moo tax mu tudde ko baat
ne moom dafa daan weddi li ñenn nit Isa yi wax naa Isa yàlla la Maryam itam kon mooy yaayu yàlla mooy ndeyu yàlla leen di ko daan wax ne loolu su ko wax dafa bëggoon ñu wooye Isa ni ko yàlla tuddi rek mooy loo xam ne moo ko sàkk ci kun mu daal di am su ko defee yaayam ñu xam ne mooy yaayu nit ki nga xam ne moom la yàlla sàkkee ci baat boobu muy baatu kun kooku la Maryama yaayam waaye Maryam du yaayu yàlla loolu bëggoon ñu jàpp ko wa kaana nekkoon na Baxiira xussan di kilifa diine aaliman ku aji xam falakiyan tey ko jóg falak munajjiman tey borom xam-xam biddiw dafa nekkoon nag lu bokkut ak doon gi mu doon nitu diine da caa boole woon di borom xam-xam bu am xam-xam ci wàllu asamaan si li ñuy wax falak astronomie ak mbirum biddiw yi da koo xamoon lool wala waxadi taxasa jàppoon na soomi xatahoo ab jaamukaayam bi xurbu tarixi ci wetu yoon wa al moo silooy aji àggale ila shaami jëm saam wa aqaamate mu sax xonaaka foofee muddatal ab diir te muru dana romb xale yi ci moom alxurbaanu arab yi wal xawaafilu ak njëgg yi mooy ñi dem di wuti marchandise ak ñëw fakaana nekkoon na yamuruhum di leen digal bi ibadatillahi ci jaamu yàlla alwaahidi mi menn wa yanhaahum te mu leen di tere xan ibadatil asnaami wali si jaamu xiram yi loxo ñeel na ko sax tilmiisul ab donga ismuhu boo xam ne turam madhab wala mudhab ñu ko masul nag du neexa bu ko xamutoon du neex xam dëgg-dëgg wa kaana nekkoon na min jumlatil mutatalmidiina di bokk ci mbooloom way dongo ya maanaam way topp ya loxo ñeel ko wa kaana nekkoon na min jumlatil mutatalmidiina di bokk ci way topp ya ci wàllu ndonga loxo ñeel ko Salmaan al-Farisi qabla islaamihi njëkk ak tuubam wala islaamihi ñeel na ak tuubam sax xissatun xissa garibatun bi aji yéeme bu tumuranke sa tuzkaru bu xalsat neef koo tudd fi mawdiha ci bérébam nee na Baxiira moomu dafa wutoon bérébu jaamukaayam ci wetu yoon nga xam ne ku masaa di jëm saam foofu nga aw seetli woon nañ ci gannaaw sax ba fa ñooñu jaaree te yonante bi nekk ci digone te woo leen ganale leen noonu ñu ko waxee woon mu ne nekk na xool bu diir nag arab yi njëg yi dama ko dikk maanaam jaaykat jënd yi di ko romb dama ko ñëw te leen daan digal nag jaamu yàlla kese te baña bokkaale yàlla nekki jaamu xeram amoon na bongoom bu siiw nag mooy wax naa tur bi xaw ma madhab la xaw ma madhab waaye xëy na ñu gis fuñ ko maas baa buñ ko xoolee ci man jit mu ne bokk na ci ñi ko toppoon ci wàllu ndongo it Salmaan Farisi mi nga xam ne mujj na doon ab saxaabi bu mag a mag mujj na bokk ci jullit ñi topp yonante bi doon ko mag a mag te nag kooku bokkoon na ci ñu toppoon Baxiira njëkk muy ñëw ci lislaam na mu tuubee sax ne daañu la ko nett la muy xisa bu yéeme xaala madhab wala mudhab wax na ne inna Baxiira naka Baxiira tuufiya faateef na ko xatiilan muy ko ñu rey bi dasiisati bax bi yahudin ci wari wala ci pexem lenn ci yahud ashraari ñu di ay kees ñu di bon dongom boobu sax nee na sababu faatoo moom pexe ma ko yahudi defal yahudi ban ñoo ko pexeel ba rey ko ñoo ko ci pexe mañ ko pexeel ba ñaaw ci la faatoo wa maanaa Baxiira maxnaam Baxiira fi sarayaan yi ci langu sarayaan yi langu siiw la nee na maxnaam baat boobu nag ci langu woowu xaalimun mooy aji xam mutabaxirun ko aji géeju nee na maxnaam turam woowu mooy borom xam-xam bu géeju wa jaa dikk na fi daairatil maarif ci daairatil maarif al islamiya bi ko dul islam daairatil maarif daañu ko wax mawsuuxa itam mawsuuxa moom la ñuy wax l'encyclopédie nag as na ko tudd daal kàggu gu mag a mag te xaw a nuru dictionnaire waaye moom da koy gën a yaatu daanaka baat boo ci soxla rek ak mboolem xew-xew yi xewoon démb rek daal fu ñu koy ber foo xam ne boo ko soxlaa xool ko fa te am na ci arab yi am na ci tubaab rawante na ci anglais yi la ñuy jàng yëpp dañ koy yeesal ak yeesalaat sax ni ñuy yeesale mu njëriñ léeg-léeg ñu wooyee ko daayiratul maarif léeg-léeg ñu wooyee ko al mawsuuxatu mawsuuxa am na ci bu ci nekk fii sax xam ne xew-xew yi xamoon démb mel ne guerre mondiale mbaa baat ba la jaaxal rek ci bokk foofu na nga fekk ñu gëstu ko fa tegal la woon mais nag ñëw na ci kàggu gu mel noonu
ni an nasma bahira naka turu bahira mushtaqun lu ñu xare la min kalimati ci baat ba al aramiyati bi ko jub aram bahira te mooy bahira wa ma'naha te maanaam al muntaxabu mooy ko ñu tànn fa huwa kon moom laqabun laqab la la ñal ko ene boo dee xool kaggu guree googu nga xam ne lañ ci boole mbiri islam yi wax nañ fa ne bahira cosaanul baat bi langu aram la jóge te lu muy firi ci langu woo rek mooy ko ñu tànn mu mel ne kon doo turam dëgg-dëgg waaye dañ ko koo làqbale mooy dañ ko koo taggee kon xii la waxees na ne innasma bahira naka turu bahira al masihi yow yi ko jot catholique boo defee al masihi yi nag mu dellu ci bahira Sargius mooy Sargius aw Jargius wala Jargius leen turam dëgg-dëgg daal penn muy Sargius wala Jargius waaye bahira ci bopp mu ko ñu tànn lay firi te laqabam rek la turu donkom boobu juróom nattab ya nag seet nañ ko ci mun jiit waaye dañ faa gis mudahib jooje nag mel ne ni moom bokkut ak kii nañ waxi mbiram daal mel ne ni bokkut ak kii kon ba tey amagun dul leer ci turam boobu nga xam ne ngay bind miim daal ju tooy alkubéer ba maanaam turu donkom boobu nuñ ko war a maase dëgg-dëgg daal dooguñ ci ri'ayatu rasulillahi sàmmuk yonante yàlla bi alxanama ay gàtt bu màkkati ci màkka sàmmuk yonante bi doon sàmm ay gàtt nag ci màkka xaala wax na rasulillahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa min nabiyin amul benn yonante illaa qadraha ndare nga xam ne sàmmoon na alxanama ay gàtt xaala ñu ne ko wa anta yow sax yaa rasulallahi yow yonante yàlla bi xaala mu ne wa ana ak man sax waxaala waxaat na feneen ne maa baxata mësta yónni allahu yàlla nabiyan ak yonante illaa raxaan remu sàmm alxanama ay gàtt xaala wax la wañeel ko asaabuhu ay saabaam ne ko wa anta ba yow sax yaa rasulallahi yonante yàlla bi xaala mu ne wa ana man mii sax raxaytuha sàmmoon naa ay gàtt li ahli makka tey ñeen waa makka bil xaraariit ci xaraariit nag am na ñaari piri boo xoolee ci suuf saraana ko ne al xaraariitu hiya ajzaa'un min ad-daraahimi wad-danaaniiri tushtara biha al-hawaa'iju al-haqiiratu wa qiila inna al-qaraariita mawdihun dafa am ñu wax ne xaraariit xeetu dërëm la mbaa xeetu wurus woo xam ne daa yes na ci mën a jënd yenn soxla yu ñàkk solo yi am na ñu déedéet xaraariit béréb la woon te ci mën doon na jekk na ci foofu mooy sàmmaloon naa waa Makka ay gàtt ci ay njëg yu woyof maanaam ci pay bu néew wala sàmmaloon naa waa Makka ay gàtt ca barab yu wax xaraariit waaw loolu mu wax ne ajsaa'un min ad-danaaniiri wad-daraahim wala ajsaa'un min ad-daraahimi wad-danaaniir mooy maanaam xaraariit matul sax dërëm waaye dafa nekk weccet wu ñuy weccee ci dërëm ba dinaar waaw matul dërëm xëy na waaye daal mën naa doon ay weccet ci dërëm ba dinaar waxan jaabir maanaam loolu daa wax ne yonent bi nee na ku yàlla mos a yónni ku ne rek jaar na ci sàmm gàtt ñu ne ko ba yow sax mu ne waaw mu ne ba man sax mu ne net li mu ne yàlla mos a yónni benn yonent lu may rek mu jaar ci sàmm gàtt saxaaba yi ne ko ba yow sax mu ne waaw man mii sàmmal naa waa Makka ay gàtt ci béréb bu ñuy wax xaraariit wala ci ay njëg wala ci ak pay goo xam ne pay yu néew la waxan Jaabir ibn Abdillah qaala mu ne kunna nekkoon nañu ma annabi ànd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam najmi di wat alkabaasa meññetum kabaas alkabaas mën nga koo xool ci sara bi am na ko ne alkabaasu bil fathi nadiju tamaril arak mooy ñori ci meññetum arak daañ ko wax gaw ci wolof garabu gaw nee na yonent nee na Jaabir nee na noonu nekkoon na yonent bi di wat meññetum garabu gaw fa qaala mu ne aleykum dénk naa leen maanaam mooy farlu leen bil aswadi ci aji ñuul jë min ci meññet moomule fa innahu naka moom atyabuhu mooy gën jaa teeyam fa inni naka man kuntu nekkoon na aji ni di ko wat id kuntu ba ma nekkee raahilil xanami di aji sàmm ay gàtt dañoo nekk na yonent bi di wat noonu meññetum garabu gaw yonent bi ne leen dee leen taamu ñu ñuul yi ndax mu ne man bu ma daan sàmm gàtt yi daanaa wat meññet moom waaye booba laa xam ne ñu ñuul yi gën booba laa xam ne ñu ñuul yi ci meññet moom moo dàq yi ci des xul naa nu wax ko ne ko wa kuntu nekkoon nga taraxa di sàmm alxanama ay gàtt ya rasulallah yonentu yàlla bi
xaala mu ne naa waaw wa maa min nabiyin amul benn yonante illaa qad rahaa ndare nga xam ne sàmm na gàtt yi am na ko dëgërale nit li woowu ba mu leen ne tàmbali ni gën a yénewale ndax moo dàq ndax man daanaa ko wattu ma daan sàmm mu ne ko daa nga sàmm mu ne waaw dane waaw daanaa sàmm kay ku yàlla ma su yónni ku ne it jaar na ci càmm xiila waxees na ne min xukkumi daalika bokk na ci atteb loolu an maraahiyal xanami naka aji sàmm gàtt ya allati ya nga xam ne xiye ñoom min adhafil bahaa'im mu ngi bokk ci gën yaa néew doole bahima yi taskunu dana dëkk fii xalbihi ci xolom ar rafatu ñëwante wala lutf ak ñëwante fa isan taqala bu tuxoo min daalika ci loole ilaa rihaayatil xalqi jëm ci sàmm minee fi kaana mu nekk xat xuziba di yaree foon ko mooy di sellalee foon ko ci jikko awalan ci njëlbeen am nañu ko firee ne boo gisee ñu ne yonante bi ne ku yàlla mos yónni ku ne jaar na ci sàmm ay jur mooy xam nga bahima boo ko dee seet gàtt xale bay ñoo gën a doole ci bahima yi nga xam ne ku leen di sàmm rek li ci faaw nga am yërmaane ci ñoom ndax lompañ ngeen néew doole bi xëy na nag boo jaaree ci am yërmaane ci jur boobu bu la yàlla indi yónni la yóbbal la ci nit ñi rek peut-être da nga am yërmaane ci ñoom maanaam daa mel ne jàngoon nga ak càmm ak yërmaane ci jur boobu noppi bu ñëwee ci nit ñi nag daa ci mën a doxal noonu xarbul fijaar xarej fijaar nag nee na al fijaar bi kasril faay bi maanal mufaajarati kal qitaali wal muqaatalati wa dalika anna qitaalan kaana fi shahri al xaraami fa fajaroo fii fijaar moom nee na jëflante caay-caay rek lay firi waaw ndax nee na xeex boobu nga amoon sax ci weer woo xam ne ka jëkk dañ ci daa araamal ko ci xeex moo tax jëf nañ ci jëfi caay-caay tax ñu koy wax xarbul fijaar moom nga amoon ci 580 jëm 590 am sanata 500 wa 80 ila sanati 590 ayyaamul fijaari fani fijaar arbaatun ñeent la fal fijaaru fijaar al awwal lu jëkk kaana nekkoon na bayna kinaana diggante kinaana wa hawaasin ak hawaasin wa taani ñaareel bi bayna quraysh nekk na diggante quraysh wa kinaana wa taalisu ñetteel bi bayna kinaanata nekk na diggante kinaana wa bani nadr ibn muhaawiya ak bani nadr ibn muhaawiya wala mu yakun amutoon na fii ci moom kabiru xitaalin aj rëy ab xeex nee na kat xare fijaar yi ñeent la yu bokkut bu njëkk bi kinaana ak hawaasin ñoo ko xeexoon bu ñaareel bi quraysh ak kinaana ñoo ko xeexoon bu ñetteel bi kinaana ak bani nadr ñoo ko xeexoon waaye xeex ba rëyutoon tax ko woon rëy mooy tax ko woon metti wal fijaar nag al axiru bi mujj moom bayna quraysh nekk na diggante quraysh wa kinaana ak kinaana kulliha mbooleem wa hawaasin ak hawaasin waaw nee na bu mujj bi nag moom mooy bi nga xam ne moo doxoon diggante quraysh ak kinaana muy seq kook hawaasin wa kaana nekkoon na bayna haadal axiiri te nekk diggante jili aji mujj wa boobu xasin nabi ak diggante yónni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xam suñ juróom waxi ci doon ñaar fukk sanatan ci at nee na sax xarit fijaar mujj bi ak bu yónnee yonante bi war naa mat ñaar fukki at juróom seen diggante ba xarit mujj boobu di fijaar amee xarit bi mujj te di ko tudde fijaar xam ne ñeent la mujj boobu nag nee na ba muy xew tegaat nañ ci ñaar fukki at juróom mu door yónnee yonante bi waxad shahida teewe woon na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam al fijaar al axira bi aji mujj wa huwa te moom ibnu 15 doomu fukk ak juróom la sanatin ci at xëy na mu fekk woon na fijaar mujj bi boobu sax mi ngi toll ci fukki at ak juróom wa kaana nekkoon na sababu nag mooy anna Nu'maan ibn al-Munzir naka an-Nu'maan ibn al-Munzir amiral xiirati mi kilifa xiira baxasa yónnee woon na bi latimatin ci gëléem yi yanu am commerce ak na al latima firi na ko mooy al ibilu taxmilu at tijaarata kat tiibi wal bazzi wa ashbaahihima ay gëléem yi yanu am njaay mel na ñu yanu gët wala ñu yanu ay tise bas mooy tise loolu la ñu woy latima kon
baasa yónnee woon na bi latimatin ci gëléem yu sëf am commerce la woon ñeel ko ilaa suuqi xukaasa jëm ci marché xukaasa li tijaarati ngir yaxantu wa ajaaraxaate laqal ko la woon ñeel ko xorwatu ar rajaal man naa itam muy xorwatu rajaal min bani hawaasin ci bani hawaasin fa nasaloo ñu wàcc xalamaayin ci ndox yuqaalu moom def na wax la woon ñeel ko awraatu fa wasabati tëb al barraadu ku ñu wax barraada xalihun waaju rek gu kaabab la waaju faaliwul dara la min bani kinaana te ju bokk ci bani kinaana